farisiyen yi laaj Yeesu ne ko, kañ la yàlla di tëral nguuram? mu tontu leen ne, bu yàlla di wàcce nguuram ci nit ñi kenn du ko mën a teg bët. duñu mën a wax it ne, xool leen mi ngi fii walla ma nga fële, ndaxte nguuru yàlla wàcc na ci seen biir. noonu mu ne taalibe ya, jamono dina ñëw fu ngeen di bëgg a gis su doon sax benn fan ci jamono ju doomu nit ki di ñëw, waaye du ngeen ko gis. des na leen ne mi ngi fii walla ma nga fële, bu leen dem mbaa ngeen di leen topp. ndaxte ni melax naan ràyye ci asamaan di leeral gii wet ba ca gee, noonu it la doomu nit ki di mel ci bésam. waaye balaa booba faw mu sonn lool te nit ci jamono ji dëddu ko. la xewoon ci bési nooyin dina xewaat ci bési doomu nit ki. nit ñaa ngi doon lekk ak di naan, di jël jabar ak a sëyi, ba bés ba nooyin duggee ca gaal ga. noonu mbënn ma ñëw rey leen ñoom ñépp. dina mel it ni la xewoon ca bési loot. nit ñaa ngi doon lekk ak di naan, di jënd ak di jaay, di ji ak di tabax. waaye bés ba Lot génnee Sodom, yàlla tawloo safara ak tamarax rey leen ñoom ñépp. noonu lay mel bés bu doomu nit kiy feeñ. ca bés boobee ku nekk ca kaw kër ga te ay basagam nekk ca biir, bu mu wàcc jëli leen. te it ku nekk ca tool ya bu mu ñibbi. fàttaliku leen jabaru Loot. kuy wuta rawale sa bakkan dinga ko ñàkk, waaye ku ko ñàkk dinga dund. maa ngi leen koy wax, ca jamono jooju ñaar dinañu bokk a tëdd guddi. des na yóbbu kenn ki, bàyyi ka ca des. ñaari jigéen dinañu wolandoo. des na yóbbu kenn ki, bàyyi ka ca des. taalibe yi ne Yeesu, fu loolu di xewe borom bi? Yeesu tontu leen ne, fa medd nekk la tan yi daje.